أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi fas yéene yëggale ak yéen tey ci téere bi. bisimilah. waxi sëriñ bi ci waa këram ñi itaaqullaaha wahdiloo bayna awlaadikum. ab naar mas naa ñëw ci sëriñ bi ni ko sa waa kër ñi ku ci gën. sëriñ bi wuyuwu ko ba muy ñetti yoon. sëriñ bi sëq ci kawaru bopp naar bi ni ko gësëm gësëm ba nga xam ni rongoñi ak baqatey naar bi taqaloo na. sëriñ bi ni ko lii lu ci gën. mënu ko lépp a yam. sëriñ bi bàyyi ko mu dem. bi sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ñëwee sëriñ bi laaj ko ndax tesewulaat kenn. mu ni ko am na naar bu ma taseel bi may dugg waaye moom daa mel ni dégul dara. sëriñ bi ni ko moom kat dama laaj lu ma kenn mësta laaj moo tax ma def ko lu ma mësta def kenn, waaye yow danaa la wax lim ma laaj. dama laaj sa waa kër ñi ku ci gën, waaye Mouhamadou Lamine sama waa kër ñi ñi ngi mel ni genn garab goo xam ni meññet mépp lañuy lekk, xanaa lañuy wax mooy bajur ak bajurlu siiw na. noonu sëriñ bi def naar bi xëy na bu ko defutoon dana am lu ko gën a metti ci àdduna walla ëllëg, ndax daa xëtt teggin diggam ak sëriñ bi. waxi sëriñ bi ci dund gim dund yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama madahawul xadimuhu madahan yafoon wa xalifatu lahu wa huwa raafix. am na naar bu mas a ñëw ci sëriñ bi ci sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaara lahu ni ko sama mbokk yi daa am luñ may laaj loo. dañ ni budul ko nag ñaar ñu ne yaay yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. ndax dañ ni daawul am takkandeer te topp nañ ci yow nga am takkandeer. wax nañ itam weñ daawu ko dal te gis nañ yow weñ dal la. sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaar lahu ni ko ndax xam nañ ñaata yoon la ñëw ci kaw suuf. nee na mu ni ko xamuñu ko, ndax jàpp ni moom moo leen ko war a gën a xam buñ ko doon xam. sëriñ bi ni ko bul wax xamuñu ko, deel wax xamuma ko. bañ leen laajee ñoom ñépp xamuñu ko. sëriñ bi ni ko ñetti yoon la ñëw ci kaw suuf. yoon wu njëkk wa leer la te leer du am takkandeer. jaamu na yàlla la soob boroomam. mu dellu yoonu ñaareel wi ruux la te ruux weñ du ko dal. yoonu ñetteel wi jëmm la te jëmm day am takkandeer weñ di ko dal. dégg nga ko wér na. allahumma salli ala sayyidina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير هديه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. danaa koy wax sant suñu borom ñu ngi ziare mboolem mbokk taalibe bi di julli ci sansan ñaan suñu borom yàggal fi mboolem mooy taalibe yi di suñu rasul rawatina suñu njiit yi seen Muntaxa ñu ci kanam ak mboolem kilifa diine ñu fa seen dellu si waat kon ci
tasawul subhaan ñu ngi doon wax keroog lu jëm ci wàllu nodd ak ya ca aju doon nañ tënk ci mu xam ne ci ko war a def ak niñ ko war a defee ba tey wax na ne inna allazina azuma lil mustafa salla alayhi rabbuna wa sharafa alayhim ridwan rabbihim ma kulli sahabati wa man tatabaa ñi nga xam ne nii daan nañu nodd yonent sallallahu alayhi wa sallam lay bëgg a wax gannaaw bu tuddee yonent sallallahu alayhi wa sallam mu julli ci moom ak mbooleem sahaaba yi nga xam ne way tedd lañu xamsun ziyaadun wa bilaal umaru saadun kazaka awsu ñamal umar mu ne ñooñu ñoo di juróom la ñu woon ziyaad ci la bokkoon ak Seydina Bilaal ak Seydina Umar ak Saad ak ku ñuy wax Aws nee na juróom ñi ñoo daan noddal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam awwalu man ahdasa ijtimaa fiihi Hishaam ba'da ayutaa ki njëkk a saxal ci noddu di boole ay noddukat wala di toftale ay noddukat nee na kooku xilaafa buur bu ñuy wax Hishaam ci la tàmbalee moom moo ko njëkk a sos digle na nañu bokk nodd wa ja'ala lazina kaanu yasjuduun murattaban jamaa'atan yu'azzinu wa adduhum waqta xilaafi Hishaam salaasatun xalfuhum xayrul anam nee na boobu itam moom Hishaam dafa jëloon ñi nga xam ne nii daan nañu noddal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñett ñi nga xam ne ni ñoo fi nekkoon ñoo fi desoon mu daan leen boole ñoom ñett bu waree boole mbooloo ñu noddu mu noddaloo leen ñoom ñu noddaloo nee na ñett ñooñu kon la Hishaam doon boole wala mu toftale ñoom ñëpp mu noddu leen kenn ku nekk noddu sa noddu bopp wala mu boole leen ñu noddu benn noddu wa aazama lil xulafaa'i xayra Ali wa ziida ba'dahu kasiirun min al-jaliil ñoom ñett ñooñu nag ñi nga xam ne ñoom la doon noddaloo nee na noddal nañ xalifa yëpp ba mu des Seydina Ali kon noddal nañ Seydina Abubakar ak Seydina Omar ak Seydina Usmaan gannaaw ba kon mu ne la ca ñeneen dolli fa man araada an yu'azzima abad fa huwa yusanni lafzahu kamaa warada nee na ku bëgg a nodd nag ni koy defee moo di ne baat yi benn bu ci ne dañ koy wax ñaari yoon illa al-aaxirati walaw lafz laa ilaaha illallah xayru min an-nawmi liman ladayhi baat nee na kon baat yi ngay wax yëpp ci biir noonu nee na da nga koy baamu benn bu ci ne da nga ko baamu ñaari yoon ba ci baatu sax salaatu xayru min an-nawmi moom itam boo koy wax ñaari yoon lay doon kon noonu rek loolu mooy charte wa bi shahaadatayhima muraaja'a yaji ixaasatan lahum bi arfaa ñaari baatu shahaada yi tam mooy fu muy waxee ashhadu an laa ilaha illa allah ak fu muy waxee ashhadu anna muhammadan rasulullah ñaar yooyu bu koy wax nee na da koy njëkk a wax ci kalaama bu biir waaye mu daal di leen baamuwaat ñaareel bi yoon boo xam ne day gën a yëkkati kàddoo kon bu ko yelu maanaam su ne allahu akbar bu njëkk ba day daal di wax ashhadu an laa ilaha illallah ñaari yoon wax ashhadu anna muhammadan rasulullah ñaari yoon waaye wax boobu du ko yelu da koy wax ñu dégg mu daal di ko baamuwaat nag mooy ñaari kàddu yooyu waaye di ko boobaa day gën a yëkkati kàddu ci kaw moo tax mu ne kon bi arfama min sawtihi al-awwal jahran jaaziman aaxira kulli jumlatin mulaazima su ko defee bu gën a yëkkati kàddoom nag fa muy daanalee jumla yi mooy baat bu nekk fu muy daanoo da koy jasam nag bu ko arab waxee mooy baat bu koy daane maanaam sañoo ngay nodd nga naan allahu akbaru kenn du ko def wala nga ne ashhadu an la ilaha illallah doo ko wax wala nga ne ashhadu anna muhammadan rasulullahi itam noonu kon da ngay jasam baat yi jasam mooy nga ne allahu akbar bar boo koy tëjee da nga koy masku nekk waaw su ko defee ashhadu an la ilaha illallah xër boobu di muy daanoo dafa war a feeñ ci wax ji doo ne ashhadu an la ilaha illallah du laa rek waaye ashhadu an la ilaha illallah boobu di daanu ci sa dënn dafa war a fës ashhadu anna muhammadan foofu itam nekkul muhammadan waaye ci tàqale baat beeg
shadda bi nga xam ne moo ci topp maanaam moo tax nga naan ashhadu anna muhammadan rasulullah moom itam laa boobu da ciy feeñ hayya baatu hayya ala salah moom itam noonu foofu doo wax hayya ala salaati doo ko wax da nga naan hayya ala salah ñaari yoon daal di wax hayya ala falaax foofu nag baat ya daanoo yi wute nañ ndax foofu daanoowul waaye xa la daanoo moo tax hayya ala falaax laax moo gën a oyof nga ne hayya ala salaah bokkuñu léeg-léeg nag na nga dégg nit koo xam ne moom xamu ci sax banay ban yépp lay jaxase kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax ci ni ñuy daanalee ban yi su ko defee bu yeggee sax ba ci bala sa baatu salaatu xayru mina nawmi ba tey day jasam sa warta wax ne as-salaatu xayru mina nawmi waru ko wax as-salaatu xayru mina nawm noonu lay téye baatam nawm am la koy defee loolu nag mu ngi yemoo ba tey ak kiy jottali ci julli warta wax allahu akbaru allahu akbar la war a wax rabbana walakal hamd waaye warta wax rabbana walakal hamdu loolu it war a ko wax kon loolu du bàyyi ci xel wal yabni in fasala in lam yadhara tuulun bi xaysi qad yazunnu axara bu fekkee ne dafa nodd mu daal di teqale ci biir nodd ba ndax dafa ne teqale bi diggante teqale baat yi diggante baat ak moromam aaye nañ ko ci kii nodd mooy suy nodd saa yu daanelee baat rek war naa waa yëkkati beneen maanaam nodd gi daal waru cee doxalee dara nodd gi rek la war a def yem ci kon sañ ka yëkkati benn baat ba noppi taxaw ak diir tekkaaral ba nit ñi njort ne sax kii dafa pare woon xëy na mu doog a bëgg a yëkkatiwaat loolu su ko defee dañ naan ko li nga def du noonu bu fekkee nag tekkaaral na diir bu xaw a yàgg boo xam ne ay jëf xaj nañ ci ba nit ñi yaakaar ne moom ba daaneloon na su boobaa dañ naan ko nodd googu moom da koy bàyyi te tàmbali ak nodd kon kuy nodd day lëkkale baat yi am na itam yenn ci xeetu baat yoo xam ne ñenn ñi nodd nañ ko def di yërale yenn baat yi yooyu itam mag comme nga nit ku nodd wax ne allahu waxoon a wax xam nga allahu baatu laahu dafa am li ñuy wax sëñ Tuubaa di wax naan alif yi maxfiya mu ngi koy wax ci jaalibatul maraaxib bi muy bind jaalibatul maraaxib di wax baat basmala yi di ko woy benn woy na ba woyaale alif yi maxfiya mooy alif bi nga xam ne dafa nekk ci baatu allahu te nëbbu moo tax kuy wax allahu sañoo ne donte ne da ngaa gis ne alif laam ha lañ bind waaye doone allahu kenn du wax allahu lay wax kon allahu boobu kii nodd itam noonu la ko war a waxee baat yooyu yëpp da ciy bàyyi xel su ko defee mu takkalee baat yi sësale leen ba keroog nodd gi noppi kon nee na loolu moom mooy li aju ci wàllu noonu amal iqaamatu daal liqaam fa sunnatun tafi aynan bi ittifaaqi inda salaf nee na bu dee liqaam nag bu ñu ko waxee nee na sunna la boo xam ne dafa sunna la bu feddaliku boo xam ne way borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci li baalixin fazzan yusalli wa taswan li man yusalli bi nisaain fi zaman nit koo xam ne mu ngi julli moom kese sopp nañ ci moom mu liqaam wala koo xam ne itam dafay julleendoo ak masalan góor goo xam ne dafay jiite ay jigéen wala dafay jiite jigéen kooku itam digal nañ ko buy wala sunnaal nañ ci moom buy julli mu liqaam wa kawnu man yaqiimu zaata tahuri mustaqbilan wa qaa'iman nadban duri ba tey sopp nañ ci moom kii nodd mu doon koo xam ne dafa war a taxaw kii liqaam dafa war a taxaw buy liqaam dafa war a doon koo xam ne itam laat na dafa war a doon ko jublu xibla nee na loolu bokk na ci yi ñu sopp wa kawnuhu mimman yusalli tilka min mastahibu indahum la shakka ba tey itam liqaam boobu muy def na nekk moom mi koy def bokk ci julli nga xam ne moo tax ñuy liqaam te loola ñu ko waxee wa hiya tafi lil fardi indahum wa in kaana qadaan za ta'addudin yawm loola ci julli farata rek lay doon julli farata rek la ñuy liqaamal waaye bu dee naafila la moom da ngay ñëw rek kàbbar waaye farata la donte ne da nga koy fay sax
da nga faatoon waxtu bi ba koy fay moom dañoo sopp ci yow nga liqaam wa saxa salaatu ba'dahum walaw qad turikat amdan wa ba'dan qad abaw mu ne kon moom nodd googu dana bokk na ci li nga xam ne nii dana wéral julli am na ñoo xam ne dafa wax ne am na ñoo xam ne wéral nañu julli ñenn ci borom xam-xam yi wéral nañ ne julli mën naa wér donte nit ki dafa bàyyi nodd te tey ko waaw waaye kon nañ xam rek ne lu ñu sopp la sunna la bu feddali wa in aqaamat mar'atun munfarida sirran fa ahsanat rawaahu rashada is al iqaamatu ma al israr fi haqqiha nadbaani laa tumaari nee na jigéen nag bu dee moom mooy julli moom kese mu daal di liqaam te yelu ko nee na kooku def na lu rafet loolu lañ ko sant ndax nee na jigéen kat liqaam yelu ko wax ko ci suuf nee na loolu bokk na ci li ñu sopp ci moom kon jigéen sañta liqaam moom mu liqaam sunna la ci moom yelul liqaam ba itam sunna la ci moom ba tey lu ñu sopp la kon aay nañu jigéen ñi liqaam bi ko biral wa man araada an yuqiima li salaati li wajhi rabbihi allazi yu'ti salaat fal yufridal wal yuriban musanniya takbiraha bad'an wa hatman yaxfiya mu ne koo xam ne nag da ngaa war a liqaam ni nga ko war a defee moo di baat ya nee na da nga leen di benn da nga leen di wéetal comme bu dee nodd dañoo waxoon ne baat bu nekk da koy wax ñaari yoon waaye bu dee ci liqaam nag nee na baatu kàbbar yi rek mooy allahu akbar yi rek ngay wax ñaari yoon waaye lu dul loolu ci kàddu yi da nga ko war a wax benn yoon kon ci liqaam boo waxee allahu akbar foofu itam wax na ne baat yi doo ko jasam comme ni ñu waxee foofu fii moom da nga koy ubbi moo dangaa allahu akbar kon foofu da ngay bind niñ ko maasee rek ashhadu an la ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullahi kon bu nekk benn yoon nga koy wax allahu akbar yi rek ngay wax ñaari yoon hayya ala salaati hayya ala falaahi nga daal di ca yokk nag qad qaamati salaatu waaw foofu kon qad qaamati salaatu moom it boo ko wax ñaari yoon benn yoon nga koy wax am na nag ñu koy wax ñaari yoon ci suñu mbokk waaye rajo yi ñoom dañ koy faral di wax ñaari yoon waaye ñun li ñu digal mooy ñu wax ko benn yoon kon foofu kàddu yëpp benn yoon nga koy wax daal di baamal allahu akbar ñaari yoon daal di wax laa ilaha illallah wa maaha aw baxdaha yaqumu man yuriduha bi qadri taatin isan kon foofu noonu lañ koy defee mooy sooy nodd kàddu yi benn bu ci ne da nga koy benn lu dul allahu akbar su ko defee nag waxtu boo xamee ne xas ngaa daaneel sa liqaam rek su boobaa mënees naa taxaw julli moom nag am na lu ñu wax ne boo liqaamee bu nit ñi ciy liqaam wax allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah bu ne hayya ala salaati wax nañ sopp nañ nga wax ne aqaamaha allahu tabaraka wa taala wa adamaha ma damat as-samawati wal ard loolu sopp nañ ki nga xam ne mooy julli ci mbooloo kay liqaam bu waxee ba toll ci hayya ala salaat yow nga wax kàddu yooyu kon loolu mooy darsu tey bi ñu ngi ñaan suñu moom defe naa dégg ak topp wasalaamaaleykum ñu ngi jottali it ne sëñ Baye Modou Gassama waajuram bi wàccoon liggéey sëñ Pape Gassama yàlla na suñu borom dolli yërmande ak guddi àjjuma bii di ñëw dafay dëppoo ñeent fukki guddi kon xam naa fii lañ koy defee ñu jàkkaarloo incha allah.